asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dellusiwaat neen seen émission buñ baaxoo def ci weeru koor bi bis bu nekk incha allahu rabbi ñu ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala yal na yàlla dafa ñu tawfiix. waaw bu ko defee nag koor moom borom daa war a joxe suguru koor waaw farata la sunna la suguru koor joxe ko sunna la waaw bu ko defee nag patron yi ñoom nañ faral di joxe suguru koor waaw suguru koor moom Oustaz Mohamed Fall du koy pardonné waaw suguru koor moom dees su ko pardonné waaw mën ne na pardonné lépp waaye suguru koor moom tabaarakallaahu mbokk yi duñ koy pardonné dañ ko joxe lu baax la nag fa tabaarakallaahu waaw suguru koor lu baax la su fekkee jëmmi yàlla tax nga def ko lu baax la waaye kenn waru koo def ngir ngistal kenn waru koo def ngir pugariku li nga war a def rek mooy joxe ko te yàlla tax subhaanahu wa taala bu ko defee mbokk yi ñu ngi nekkoon ci alquraanu karim di ko jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man kaana yarju liqaa allahi man kaana yarju liqaa allahi képp koo xam ne yaakaar nga da nga daje yàlla fal yukrim ahlillaahi waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne yaakaar nga di nga daje yàlla dëgg digg fal yukrim ahlillaahi fexeel nga teral gaayu yàlla yi ñu ne waaw lan mooy gaayu yàlla yi waaw qiila yaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala ahlullaahi fi dunya allazina yaqra'uuna alquran yonent bi nee na ku yaakaar di nga dajeek yàlla te soo dajee yàlla fay la li nga doon liggéey li nga jëfoon nee na fexeel di teral gaayu yàlla yi ñu ne waaw gaayu yàlla yi ñooy kan yàlla mu ne gaayu yàlla mooy ahlul quran gaayu yàlla yi mooy ñi nga xam ne ahlullaahi fi dunya allazina yaqra'uuna alquran gaayu yàlla mooy ñi nga xam ne dañuy jàng alquran ci àdduna kon gis nga yàlla am na ay soppi am na ay xarit moo tax alquran ne ne bu taalibe ñëwee sa kër di yalwaan boobu amee loo ko sarax ko waaye ngel la boo ko saraxut bu ko saaka bu ko ne yaa salte yaa taq déedéet taalibe du salte day taq rek waaw taalibe du salte day taq te bu amee ay fan ay at rek yaay sukk ci ronam tàllal ko say loxo mu toflil la kon salti wu dafa taq te taq neex naa raxas fa tabaarak kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bëgg yàlla teral la na ngay teral ahlul quran ahlul alquran nag mooy gaayu yàlla yi ci àdduna mooy ñi nga xam ne dañuy jàng alquranu karim képp kuy jàng alquran te nga koy jëfee jàppal ne bokk nga ci gaayu yàlla yi waaw kuy jàng alquran te di ko jëfee jàppal ne bokk nga ci gaayu yàlla yi kon gaayu yàlla mooy ñi nga xam ne day jàng alquran ba di ko jàngale kon lu am na solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma ijtama qawman fi baytillahi wala fi bayti min buyutillahi yatluuna kitaaballahi wa yadrasuunahu fi ma baynahum illa nasarat alayhim sakina yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn nit yoo xam ne wala amul ay nit yu dajee ci benn néeg di jàng alquran maanaam bu nit dajee ci benn néeg di jàng alquran loolu yàlla dana wàcc ci ñoom ak dal xam moo tax fa tabaarakallaahu loolu moom bi corona bi amee ñëpp a tiitoon taalibe yi nangam yëguñ ko sax seen bopp waaw man masque mosuma ko jënd sax xaw ma sax ñaata lay jar waaw nit ñëpp nga jàq taalibe yi nangam yuy wër ci mbedd yi nangam corona bi nangam fekk ñoom la corona di dal waaye du dal benn taalibe parce que lu waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ay nit bu ñu dajee ci benn néeg di jàng alquran dajee ci benn ëtt di jàng alquran wala dajee ci benn kër di jàng alquran yàlla dafay wàccee ci ñoom dal waaw dafay wàcc ci ñoom dal waaw dara du leen mën a gàllankoor wa tabaarakallah kon mooy gaayu yàlla leen aaral seen bopp loolu neex na xam xoolal ma maam borom Tuubaa radiyallahu taala anu rek radiyallahu taala anu lu nekk def nañ ko tubaab bi def nañ ko waaye mënuñ ci moom dara parce que dafa ànd ak yàlla aaral ko boppam waaw jëlee leen ko fii yóbbu ko wir yóbbu ko fu nekk ngir bëgg ko méttital waaye méttit bi day mujj moom nekk bànneex ci moom parce que dafa jàpp ne lii yàlla moo ko nattoo rek est-ce que moo tax maraati bu kawe la waaw nit di la tooñ di la teg méttit yow doo ko mere de yow da ngay jàpp ne lii yàlla moo ko yebal ci yow rek pour mu natt la day mujj nekk bànneex ci yow fa tabarakallah
moo tax ku nekk ci dëgg rek faaw ñu sonnal la ku nekk ci yoonu mbaax itam faaw nga am nattu mënu ñàkk waaw moo tax boo nekkee di jàng alquran yàlla ci boppam moo lay aaral boppam ndax mbokk yi xam nga ni taale bi wër bool yore bool di yalwaan bool bi muy tiim di ko lekk yow mu nekkul taale boo ko lekk sa biir daw waaw yow mu nekkul taale bi sa boo koy lekk sa biir daw mënoo ci dara waaw parce que moom alquran ji muy jàng moo koy protéger waaw taale bi yore potam di yalwaan yi ndeysaan li muy dajal boole maafe suppu kànje ceebu jën yëpp mu boole ko ci benn bool lekk mu neex lool fa tabaarakallaahu yow boo demee bokk ak moom bool bi rek boo fa jógee ko sa biir daw tabaarakallaahu kon bu ko defee loolu yàlla moo leen am sakkina boobu yàlla moo leen ko defal waaw ndax nag tilaawatul quran yurisu darajatin aliyatin fi jannatil mahwa jàng alquran dafay donnaloo nit ay daraja yu kawe waaw ndax fa tabaarakallaa mu ngi nii sax jamono wane na ko tëj Muntaxa bu njëkk kenn xamu ko woon waaw waaye gis nga mu nekk ci daara yi di jàng rek ñu ne ko gune taalibe bi mu nekk ci daara yi jàng rek tey ñu àdduna yëpp xam nañ ko waaw daara ji mu nekkoon di góorgóorlu tey tax na itam darajaam gën a koy ñëpp yàlla feeñal ko ba ñëpp xam ko ci côté yëpp nag ci wàllu xam-xam ci wàllu am ci wàllu daraja lu waaye am daraja boo dajee moom sa daraja wàññeeku lu waaye bëri xam-xam boo toogee moom wàcc lu waaye bëri amam boo tooyee moo la ëppale foofu kon gis nga moo tax na tilaawatul quran yurusu darajatul aliyatin fi jannatil mahwa jàng alquran dafay donn lu nit ki ay daraja kowe rawatina ci àdduna ak àllaaxira nag waaye daraja kowe gi dëgg nag soo ko bëgg a xam mooy demal àjjana waaw tabaarakalla ñi nga xam ne dañuy jàngale alquran di jàng alquran bu yowmal qiyaamee fi leen yàlla préparé ci àjjana ca kaw la waaw ndax àjjana dafa am ay maratib waaw dafa am ay souterrain waaw am na yu bëri fa tabaarakalla ñi nga xam ne nag ñooy jàngale alquran yi yàlla da leen ne boole Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi nekk ca kaw moo tax alquran dara melu ne moom fa tabaarakalla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne itam nag mu ne bu yowmal qiyaama bu ñëpp dekkee yadaa yowmal qiyaamati ahlul quran waaw yàlla dafay woo gaay alquran yi nda leen kaay la ñëpp ñëw kenn ku ne yaa ngi yore mbaxana or waaw mu ngi mel ni ki nga xam ne dañ mooy roi des arènes xaw ma nan roi des kii ki nga xam ñu ne mooy roi bi mbaxana bi ñu koy solal mu toog ci stade bi ñëpp di ko wër xool ko ñu solal ko mbaxana mi na yaa fi dàq bëre yaay roi bi tey nee na bu yowmal qiyaama bu ñëpp dekkee yàlla dafay jël ñuy jàng alquran di ko jàngale solal leen ay mbaxanaa wurus ay mbaxanaa jamaanda leen ñëpp di leen xool ñu ne ñii ñoo nekkoon ci àdduna jàng alquranul karim kon mbokk yi jàng alquran daal tabaarakallaahu lu am solo la yonent bi sallam suñ boo demee ca borom kifaayatu raaqibiin nga xam ne mooy maam Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala dafa ne wa man taawanu bil qur'ani wala hadisi xasira dunia wal axira waaw nee na képp koo xam ne da ngaa doye dal jàng alquranul karim wa man taawanu ko doye dal bil qur'ani ci alquran wa hadis ak hadis xasira dana perte a dunia addina wal axira alaxira ko doye dal alquran doye dal hadis da nga perte adduna perte alaxira da nga perte adduna perte alaxira kon ku bëgg am koom adduna am koomu àllaaxira fexeel nga màggal alquran màggal hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kun aaliman aw mutaaliman aw mustamian aw muhiban wala takun xaamis nee na fexeel nga góorgóorlu ba bokk ci ñuy jàng wala ngay jàngale wala ngay dimbale kuy jàng wala ngay yëgati sa alal di ko jox waaye bu ko xeex bu ko ñaawal bu ko tuutil soo ko defee rek yàlla gàcceel la kon mbokk yi kon li gën nit di ko jàng ci weeru koor mooy alquranul karim kon yan yàlla saxal ñu ci njub waaye saxal ñu ci alquranul karim yan yàlla ramuñu ci barke alquranul karim wa ma tawfiq illa billah ali tawakkaltu wa li unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh